par rapport ak ñi nga xamante ni ñoo àndal ak président Macky Sall mais est-ce que doo jàpp ne kon ñi ànd ak moom jamono ji ñoo gën a néew fuuf que ñi ànd ak moom boo dégg. c'est-à-dire gis nga dama lay wax benn affaire man li may wax nëbbuma ko te raayuma ko wax naa la sànq ne réew mi Macky Sall moo fi ëpp doole ci wàllu politique dara du ko dindi wax naa la ne la ñi nga xam ne ñoo dem Pastef jàppale leen ba jox leen li ñu am ci ay député ay nitu Macky Sall lañu wax naa la ne la coalition takku wàllu li mu am Macky Sall mooy boroom keneen bokku ci coalition jàmm ak njariñ li ñu am Macky Sall moo ko moom ay nitam ñoo voteel Amadou Ba mi mënta gagné mukk bureau de vote am coalition Maguette Sène ña fa nekk ay nitu Macky Sall lañu kon Macky Sall ci boppam bu dee ci wàllu politique mooy bàyyi kullu koo xam ne politicien nga loolu la yàlla dogal xëy na nag li am élection yu ñu sàcc la ñépp xam nañu ko tey bu ñu ñëwee fii ci commune bu Touba man li may ñaawlu mooy sous-préfet bi manque maanaam ñàkk am organisation bu baax bi nga xam ne def na ko ci élection yi man sama bët moo ma may ma dugg ci ab bureau de vote bulletin wu takku wàllu benn bi gën a néew nekkul ci taabal bu ñu war a voté benn laa wax du luñ ma nettali du lu ma seetaan ci vidéo man en personne maa ko dund man en personne maa ko vidéo maa ko dugal ci internet kon élection yi dama ne Sonko dangaa sàcc élection yi yow ak Jomaay Fay ak seeni sous-préfet loolu laa gëm ndax bu loolu amutoon du ma dugg ci bureau de vote coalition takku wàllu ay nit bëgg leen voteel te gisuñu seen bulletin fan la tege beneen bi ci des mooy dugg naa ci ay bureau de vote man fekk bulletin wu takku wàllu ak yeneen bulletin ñu taxañ ko ba mu jekk teg ko ci benn saaku ci côté boo xam ne mën nga dugg ba génn ci bureau bi te doo ko teg bët loolu mooy élection bu jaar yoon lan moo tax jëluñu bulletin wu Pastef ñu teg ko ci suuf ça veut dire que ñoom benn coup la boo xam ne dañ ko préparé beneen boo xam ne maa ngi koy wax mu jaaxal ma torop mais da ngay gis Touba ñu naan la waaw tel bureau Pastef gagné na fa 300 et quelques voix billahi la si barke alxuraan nit mënta fen mënta wax man ba gëmloo ma ne am na benn bureau de vote boo xam ne ci Touba ci élection yi ñu weesu benn bureau de vote bu nit maanaam bu 300 personnes voté man gisuma ko fi ndax ku ne xam na ne taux de participation bi ni ñu ko waxee sax ci faible noo ko wax rek gën na faible noonu man ci centre bi laa nekk mandataire la bi ma xëyee 7 heures du matin ba 20 heures daanaka waaw ba 20 heures maa ngi ci centre bi bougé wu ma kon ñi doon voté xam naa ñi doon ñëw gis naa gisuma fa benn mbooloo boo xam ne bureau sàngam am nañ fa 300 loolu gëwuma ko li ma gëm mooy ay enseignants ñépp xam nañu ne ñu ëpp ci ñoom ay pro-Pastef lañu ñu ñàkk jom lañu nag lenn li as gor moo ko wërta nangu yow ñu teg la ci bureau parce que bu ma ñëwaatee rek exemple tey ci bi ma ñëwee ci groupe bi nga xam comment dire bureau bi nga xam ne fekkuma fa bulletin wu takku wàllu bi ma ko remarqué ma jël kàddu wax ki nga xam ne mooy bureau président bureau bi ci boppam moom moo jóg attaqué ma wan ko sama carte mandataire mu xam ne man mandataire u takku wàllu laa ma ne ko léegi question bi ma lay posé mooy wan ma ana bulletin wu takku wàllu loolu lu yomb la toog nañ plus de 5 minutes muy wër bulletin bi mënu ko gis mboolem ña nga xam ne dañ fa nekk jóg ànd ak moom di ma attaqué ma ne leen li am solo te muy dëgg te du ma ci génn mooy kenn ci yéen mënta dëmmulu wala mu jinne lu ba ma génn maanaam ba nit voté te comment dire ba benn nit voté waat te bulletin bi génnut moom président bureau de vote bi damay wax te écran laa jàkkaar lool billahi wallahi moo ne nii ci suufu taabal bi nga xam ne moom fi la toog saaku bi fa nekk ci la génnee bulletin wu takku wàllu mu ne daf ko fàtte woon élection bu jaar yoon lii la bulletin wu takku wàllu 8 heures du matin ba 13 heures 33 minutes bi ma koy vidéo heure boobu moo jot bulletin bi mi ngi ci suufu taabalam pendant ce temps vote bi mi ngi continuer di dérouler lan moo leen di wax ne am na tant de personnes yu ñëw bëgg a voter takku wàllu beneen bi ci des man bureau de vote bi ma voté bi ñu demee ba ci ngoon dañu wax ne Pastef am na fa 316 personnes yoo xam ne ñoo ko voté 316 voix te man sañ na ma waat ci alxuraan boole ko njàpp lu sell ka ne bureau boobu 200 personnes voté wuñu fa
kon man gëm naa ne sàcc moo am wóoluwuma leen te majorité bi ñuy wax ne moom la ñu am amuñu ko bu ñu demee nag réalité wu terrain bi di leen ko wan beneen bi ci des majorité ou pas askan wi dinañu ko dund yëg naa ne pour fi mu toll ni may waxe ak yéen mboolem sous préfet yi ci ëpp ak préfet yi balaa yàgg da ngeen gis xam nga déguerpissement yi bi mu tàmbalee mu metti lool ci askan wi surtout nag jeunesse bi nga xam ne dañu leen seetaan amuñu soxla benn yoon ci jeunesse bi boo leen xoolee nguuru Sonko ak Diomaye seen stratégie mooy dañuy fexe ba souffrir loo ndaw ñi teg leen naqar ak tiis bu diis lool ci seen kaw ba nga xam ne ñooñu duñ tala ñaxtu duñ tala sax wane seen naqar même buñ ko amee looloo tax fi mu toll nii xam nga yéen sénégalais yu con yu dof yi xamul dara yi jël ngeen majorité jox leen ko ñoom jàppane ne ñoom dañuy dem pour liggéey déedéet dañu ne woon léegi dañuy stoppé maanaam dañuy taxaw ba ñu weesu élection législative yi fi mu toll nii préfet yenn yi jot nañ ndigalul continuer waat déguerpissement yi fan yi di nga ko dégg de di nga ko dégg ci marché yu bare déguerpissement yi dina tàmbali ñuy toroxalaat marchand ambulant yi di toroxalaat cag-cag maan yi parce que bi ñu jëmee ci élection dañu xam ne buñ continuer ci rythme boobu marchand ambulant yi dinañ leen mere buñ leen laajee xob duñu leen voteel loolu moo taxoon ñu ne dinañu nax marchand ambulant yi wan leen que ne déguerpissement yi neexuñu arrêté déguerpissement yi pendant que élection yi mu jàll noonu lañ ko nar a defee ci cag-cag maan yi noonu lañ ko nar a defee ci commerçant yi noonu lañ ko nar a defee ci carburant bi maa ngi wax sénégalais yi que ne fii ak lu yàggut di ngeen gis ne gasoil bi essence bi lépp dina yokk di ngeen gis ne gaz bi dina yokk di ngeen gis ne dund gi dana gën a seer te man maa leen ko wax nañ seetaan vidéo bi ñu dagg denc fii ak temps bu néew lépp loo xam ne naqar la tiis la mettit la Diomaye ak Sonko pare nañ pour def leen ko parce que ñoom gëmuñu leen yéen sénégalais yi beneen bi nga xam ne seetlu naa ko ci élection yi mu metti ma jour bi nga xam ne ci la vote bi amee ci guddi gi man maa fekkee ay nit yuy xuloo ba nar a xeex nar a rayante ci wetu kii bi université bi xam nga lan lañ doon xuloo dafa am benn groupe de personnes boo xam ne dañ fa taxaw di saaga daanaka sëriñ si di wane ne Touba gi waxoon nañ leen de dinañ fi nangam taan seen am beneen groupe de personnes yoo xam ne dañu jàmmaarloo ak ñoom ne leen li ngeen di wax waroo leen ko wax fii dëkkub Serigne Touba la man sama nopp moo ma may maa fekke bokkoon naa ci ñu doon régler problème bi